biñuy tambali campagne ñu ko défé won ci jamm gën woté won lo xamanteni dafa nekkon jang alcorane ngir jamm am ci bir campagne dem ci nit ñi nak ngir wax ak ñom ci liñ fi liggéey waye dem ci nit ñi ngir déggé ci li nga xamné japp nañ né li warona am amul wala li nga xamné lérul ci seen bop ñu man leen ko léralal té du am ben intermédiaire suñu borom dimbalé nañu ci loolu ñu def ko ci anam bi mu gëna rafété doxal ties lañ ko tuddé bo bëggé doxal ties nak da ngay dox ci bir ties ñu ci bir ties waxal ñu wara waxal ñen xamné campagne bi ni mo amé ta amé pour l'essentiel ci jamm loola li ci ëpp na ngeen xamné ñun ñi loolu lañ doon ñaan té bobak légui suñu borom jot nañu ci dimbal alors tay ji bima diké fi ci kër Seigne Ablaye namu daan démé ñëw na fekk ci wa gox bi ñëw na fekk ci koñ bi mu amé ni nga xamné ñun nonu lañ ko doon bëggé moy ma tok rang parce que musuma voté té rang bi nga xamanteni def nañu bimay génn centre de vote bi dajé na ak ñom Ablaye Dié di dugg ci ma def djégoy jamm jëmalé ci ñom xëc ko taf ko ci sama bop ngir lolu mo nu war bu féké yow yaay woté jamm ndax ya jité dëkk bi lepp lo xamné mo koy lawal jamm joju lolu nga wara def té lolu la def biñ campagne bi tambalé ba légui néna len bari na barab yu ma jaar dajé fa ak yeneeni candidat s'affronter ak ñom manam limay def dara changer wu ci maintenant li leer ba leer moy Ablaye Dié xamna ni ñak na ni ñeneen ñaké waye xam nga li wolof nangul moy ñak ñanki ba dugg ci jëf joju ñu def ngir jamm yow nga jog indi ay xam nga luñ ci djublu bañ nit ñi voté ci ñom loolu lañ ci djublu manam nit ñi japp ne histoire dafa am ci dëkk bi ba nit ñi naron voté ci baña voté ci ñom loolu lañ ci djublu waye du démé nonu ndax dëkk bi dëkk yoon la dëkk la bu am kiraay té ñi yoré walu kiraay dañu jël matukaay yi ci war ngir nit ñi mëna voté ji ci jamm ñi bi ci jamm ndax loolu nga xamné suñuy force de défense et de sécurité am nañ ko ci xérañté ba boba ak légui suñu borom mussel ñu ci li tal aduna bi ci wal terrorisme ak yenen ñi mëna ar seen askan ci lola li waru len mëna jaxal alors des apprentis terroristes mënu ñu té démocratie continuer di dox tay néna len démocratie dafa laaj moy noyib démocratie tay ji élection moy noyib démocratie mu melne ci lañu tollu kenn ku ci nek ba nga campagne ba paré moy la la war def nga ko ba paré li ci dess moy nga baye citoyen yi
ñu feñal seen yéene suñu borom lamuy jaarale ci citoyen jaarale ko ci ñom bu ngor joté képp ko xamanteni am nga ndam mais nit ñi féliciter la ñu avancer continuer doxal ties non taala jappanté wul ak kenn ci seen kanam la taala bi muy génn centre de vote Ablaye Dieng mi ngi dugg ci sama rak la donté amul cadeau mais sama rak la ndax nak li ngeen xamul moy bala élection yi Ablaye Dieng suñu liste la bëggon bok ay nit nak dont certains tapis à la présidence que je connais très bien mais sans l'aval du président ño xamné sen doxu bop lañuy dox ño xamné ils sont adeptes du mburok so ñu japp né war ñun ño wara am ndam ci dëkk bi ci information yi ñu am ñu né nañu fexé mu am benen liste bo xamné day capter yenn ci voix yi ñu détourner ko mom Ablaye Dieng deflo ko liste non seulement deflo ko liste mais deflo ko à la fois candidature ci est ak ci ville en violation même du principe même de la réforme ñepp xamnañ ni réforme bi moy citoyen mëna xam kan lañuy fal maire kon xam nga so ñëwé nek candidat ville nek candidat commune moy so amone ndam sax di nga démissioner ben bi conseil bi wara tan koy nek maire kon xam nga lolu su amé ña def lola da am luñ ci djublu xamna lolu man waye lolu du tax ñom ñu am ndam ndax ties mo jog pour mom bopam ties waye ñom mar ci lu doon dox ci dëkk bi mais lolu buñ koy lidjenté aussi kenn duko lidjenté yat kenn duko lidjenté xeer dañ koy lidjenté carte ndax élection ak démocratie lolu la laaj kenn ku japp né nit ñi yow lañu andal wër nga ci dëkk bi dé xumbal nga ni nga bëggé meeting nga ni nga bëggé jënd nga ay nit wo leen def nga ay concert yaangi dégg lu né def nga ko ba paré mais kon kay bis élection yow ya wara mëna gëna am dal xam nga man duma bok ci yoy te duma encourager yoy duma bok ci lolu duma ko encourager ngi dama japp né citoyen bu nek d'abord am nga droit voter ji ci calme ñibi ci calme mais candidat bu nek aussi am nga droit def ko mais leader politique bu ci nek aussi am nga droit dem voter ji ñibi pour man suma bëggé yu xone ci carte la koy défé du légue pour man phénomène yoy duma len encourager duma ko def lo nit quel que soit ki ci nek victime